asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ku dégg baat bu neex ci njàngum xasida wala wolofal xel daldi dem ci ndaw lu am Pastef ndaw loo xam ni yiteem jépp da ko jox xasida yi Serigne Sayar Diop moo fas yéene ànd ak yéen gunge leen ci yóbbalu màggal si moom la ni gënante tey rawante bile wolofal dinañu gunge ci màggal gi ak clip bu mucc ayib war a génn ñeenti fan ci weeru safar clip bu taaru ci liggéeyu Murtada Gaye mi nga xam ni événementiel amu ci morom nga amee lii ba waxta lii bul fekkee yaaw yóbbalu màggal ak Serigne Sayar Diop yéen ñi bëgg a am vidéo bi wala ngeen bëgg a am son bi da ngeen di jokkoo ak Murtada Gaye ci 77 488 91 88 77 488 91 88 wala ngeen jokkoo ak Serigne Sayar Diop ci 76 428 47 56 76 428 47 56 tabe Mbàkke yow Sëñ Bamba suñ waaje safar nanu bu dee it da nga am programme bëgg ku la ko jàngal mën ngaa jaar ci yooyu la numéro yóbbalu màggal di ab wolofal vidéo bi dina génn ñeenti fan ci weeru safar na ko ñépp xaar caay jërëm ak xolam wér wi ka màgg te gën